ah mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. daanaan bu nekk takkal na la ngeen bu biir Fass daanaan bu ne entraîné na la biir Fass nee naa la tey buy dee doomam buy bëre nga xamante ni champion la 9 combats 9 victoire waaye ay xale ba biy dajeel Cheikh Super Jamono bam àll bi doomu Mor Fadam bi doomu Géejawaay bi nee naa la xale bi nga xamante ni der la doo ko dóor mu encaissé te xeex boo ko woo mu wis mën a bëree ngi ci moom waaye vite fait bien fait njoolu jaxaay baa ngi nii nee naa la grand combat de la soirée moo ci des grand combat de la soirée ci des cay Ceddo baa ngi noonu yore ñaari ganaar yu xonk nee naa la suur na soow suur na dugub suur na xorom suur na lu ne tey daal xale yi dañuy làmb macha allah tey daal xale yi dañuy làmb ñaari ginaar yu weex ak ñaari ginaar yu weex ñaari ginaar yu xonk cay Ceddo bi see baru baal ah waaw il faut mu bëre. mënul ñàkk Sénégal bu Ndiaye soldat. waaw. waa kat Sëñ Bay Jargal Sëñ Mor Mara Sëñ Aliou Diouf laa bàyyi. kii mooy sunu Sëñ Bay. kii mooy sunu bu Ndiaye soldat bi dama kat suñu géere rek laa bàyyi. ñëw la sañ ci jaxaay waa jaxaay ko ko ci bopp muy fait 10 combats 10 victoires kii mooy 11e door bu kaw bu door tàmboor lay jël. ñun ay beeram la quoi. man a très neex bëre bari supporter bi fee bërëm laa bàyyi. bërëm jaxaay sunu Sëñ Bay Jargal Sëñ Mor Mara Sëñ Aliou Diouf laa bàyyi bëree daal. ay maa borom baax. macha allah bu Ndiaye soldat moom la ñu wax laa bàyyi. ndeysaan Aïcha mi ngi noonu ba tey vite fait bien fait dégg nga ko noonu nexey làmbaay la dëkk méta la àndal ñaari ganaar yaa ngi noonu ak layu bi laay yoxay yàlla ciy làmb ay bison la ñaari peeri lañ ma waroon a may rek ma jox ko nabi mu am nu mu ko def waaye lii eey doomu Serigne Ndiaye ji làmb dekki na tey waaye déggal waa Géejawaay ya déggal waa Géejawaay ya déggal waa Géejawaay ya ma ka na ngi noonu yor ñaari ganaar yu xonk nee naa la bokk ndey koy jur nee naa la bokk ndey koy jur Makan Ndiaye ngi noonu yor ñaari ganaar yu xonk ku ne xam na ni tey daal làmb si Ndiaye ngi noonu méta ngi noonu ña nga yor benn këll baa mi xaatim ñaari ganaar yaa ngi noonu laay la xëy la la ñeneen Ceddo laa foo ko seen ma nga naan man Ceddo laa tàcc bu fetal laa yemale day làmb waaye mbër yaa ngi noonu ci Cheikh Super Jamono ak si bien bien fait mën a ñàkk santa ngi noonu saraxe nañ ganaar yi ñaari ganaar yu weex ak ñaari bison yu weex ñu ngi noonu ndeysaan nee naa la Jëndee production ñii ñaan a ngi ñaan ñii léemoo ngi léemu kenn toogatul kenn taxawatul soq bu jaxaay ngi noonu di dem xale yi jaxaay yaa ngi noonu jéeye ngi noonu ndeysaan Ada Fass si ñoonu ma nga yore mbuus ali mu yor lan la ak la fière wala tegtalu làmb la su mën a ñàkk Aïcha mi ngi noonu nee naa la tooga kuñ taxawatul kon ci king moo ko toogal chaise kon ci jaxaay bi ñu ci digg géew bi am bi génn na ci seen diggante wala waa jaxaay li nga xamante
ni ni lañuy xoolee làmb ji wala ni ñi lañuy seetaanee làmb ji wala supporters yi ànd ak ki bokkam ànd ak ki xaritam ay fansam ñëpp a ngi noonu waaye kenn toogatul kenn taxawatul lii mooy làmb ndeysaan ay waay géwal ci xare cey géwal ci xare ma ngay bàkk rek Kamal Ndiaye ngi noonu may seen ndeysaan Kamal Ndiaye ngi noonu may seen lii mooy làmb ndeysaan waaye bi teel yeeg siwo yu bari na bi teel yeeg siwo yu bari na bi teel yeeg siwo yu bari na lu waay doon jaay leen mu lam ndeysaan tooga bu ñu taxawul fit yëpp a ngi ci ndam li fit yëpp a ngi ci ndam li ku dëkk Jaxaay rek fi ne sa fit dem ana Bakar Ndiaye ana Bakar Ndiaye Bakar Ndiaye fu mu féetee nee naa la Gorma ci biir réew mi ba ngay ñëw toog waaye Bakar Ndiaye fu mu féetee ndeysaan làmb ngi nii mbër amul fay supporteram mbër amul fay supporteram ndeysaan mbër amul fay supporteram ndeysaan xoolal méta te lu waay doon jaay leen ko lam ndeysaan mi ngi noonu yore ay sengoor ndeysaan méta ngi noonu yore ay sengoor fit wi toogul fi wi taxawatul le jeune promoteur fit wi toogul fi wi taxawatul oh dafa daw yaram macha allah heure bii la làmb di métti heure bii la làmb di métti heure bii la làmb di métti bu sa mbër duggee ci biir réew jàkkaarloo ak adversaire am def ay tegtalam wàccoog sëriñam wàccoog ay ñaan way juram wàccoog ay supporteram ndeysaan muy noonu ci Cheikh Super Jamono ndeysaan ndeysaan ci Cheikh Super Jamono laay la xëy la laaj ña ngay kàmbar ñi toogatuñu ñi taxawatuñu ñii ñi ngi kàmbar jëwali seeni fit dem na waaye ña ngay bam gisuma Kamal Ndiaye waaye toogul taxaw gisuma Awa waaye toogul taxaw ndeysaan làmb ngi nii làmb ngi nii lii mooy làmb ndeysaan mooy làmb ndeysaan oh Méta Production ndeysaan doomu ndeyu séeriñeente ña ngay kàmbar rek bët mi saxoon na lu doonoo ni gàllaaj bët mi saxoon na lu doonoo ni gàllaajam mu warloog sëriñ bi yëpp def na ko mu warloog ay supporteram moo ko defee ko mi ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan diggante Géejawaay ak Jaxaay dee naa la Cheikh Super Jamono bëre na fi takkusaan bu ne am na fi takkusaan bu ne parce que Demba Ndiaye la mujj fii ci